salaamaaleykum mbokk yi yëpp maa ngi nuyu ñëpp man la Kayz Fof donc ma ñëw tuuti rek par rapport ak décès juge Samba Sall ñun Sénégal dañoo am benn problème benn feebar boo xam ne hypocrisie la tudd da ngay gis gars yi parfois ñu yéene nit lu bon sax lu bon loolu dal ko même nit yu ko yéene lu bon loolu ñoom ñooy génnaat pour neex nit ñi di joxe ay leçons de morale loolu nag hypocrisie la yàlla bu muy wax yaa ayyuhal munafiqun ô vous les hypocrites hypocrite yooyu la doon waxal yàlla dafa bañ hypocrite parce que hypocrisie baaxul léegi nit kenn du ko yéene dee kenn yéenewul juge Samba Sall mu dee mais tamit nit dafa war a bàyyi xel benn affaire ñu bés boo deewee say jëf rek la nit ñi mën a seede donc ñépp bàyyi ci xel au lieu que ñu fiy nekk di bëgg tàkkal ay militants naan ñi waa Sonko ñoo nekk di réjouir parce que juge bi dee na xanaa waa Sonko ñoo ko rey kon du waa Sonko ñoo ko rey puisque yàlla moo ko rey ñooñu mënuñu tàkkal waa Sonko ci dara ne dañuy réjouir dañuy lii gis nañ fi Ousmane Tanor Dieng bu mu décédé amul lu fi sénégalais waxul période boobu kenn waxu ci waa Pastef parce que nekkuloon ci benn dossier boo xamante ni am na lien ak Pastef donc gars yi à chaque fois ci benn manipulation la ñuy nekk boo xam ne lépp lu xew rek ñu jëm ci outil membre Pastef yu ñu ciy takkal ñu bëri di wax tey ku nekkul jullit mënoo ko wax dafa war a yor comportement jullit donc ñun dañuy amal ak suñu mbokk chrétiens yi ak ñeneen ñi nga xamante ni gëmuñu te ñu nekk biir Sénégal ñooñu dañoo am seen droit d'exister dañ leen war a bàyyi ñu jëf selon ñoom nu ñu gisee seeni ay affaire wala selon ñoom nu ñu jàppee ni nii lañ war a doxalee Sénégal du dëkku islamique nañ ñeen ñi bàyyi di ñu sonal Sénégal dëkk la boo xam ne d'accord y a plus de 95 la ñuy wax pour cent y a 95% de musulmans mais 95% yooyu ñaata ci 95% yi ñooy ay hypocrite ñoo xamante ni ñoo fi dàq joxe leçon de morale te ñoom ñoo fi gën a yées ñi gëmul sax Sénégal ñu gën a bon yi gëm naa ni man duñu sax ñoo xamante ni dañuy naan gëmuñu yàlla mais ñun ñi ne suñu bopp ay musulmans lañ di joxe ay leçons de morale di fi nekk di juger ay nit te ñun ñoo leen gën a yées loolu moo ëpp ci Sénégal nañu bàyyi jugement de valeur nañu bàyyi di juger doomu aadama yi na ku nekk liggéey gis ngeen juge Samba Sall ak lépp lu ko nit yi mën a waxal mais c'est seulement les actes lu mu def loolu la yàlla di juger li mu fi nekkee woon ci àdduna bi yàlla ci loolu la koy attee pas ci nit yi lu ñuy wax donc nañu bàyyi rambaaj nañu bàyyi seytaane di bëgg a jaxase sénégalais yi di bëgg a indexé ñoo xamante ni peut-être ay nit la ñoo xamante ni sur le coup émotion moo leen emporté ñu wax benn affaire waaye kenn gënu fi kenn bu mu yaakaar ni moom moo fi gën nit Macky Sall tey bu deewoon sax sénégalais yi génn ni Macky Sall ku baax la woon yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xaare àjjana donc d'accord na nañu noppi bu ñu mënul wax peut-être lu baax ci nit ki mais fen tamit baaxul ci nit bu deewee bul fen parce que yow fen bi ngay fen noonu yàlla dina la si juger hypocrisie bi ngay wone noonu yàlla dina la si juger parce que yàlla def la ne toujours nga nekk ko honnête ak kuy wax dëgg waaye fen gi tamit buñ ko forcer nit ñi donc sama gars yi lii mooy vidéo bu gàtt boo xam ne man gis naa lépp lu nekk di xew ci biir toile bi mais man hypocrisie mënuma koo supporter juge Samba Sall décédé na nañ ko ñaanal ñëpp ñu fi nekk di def lu bon bu ñu yaakaar ni tamit bu ñu deewee gars yi dinañ ñëw di leen seedal loo xamante ni defuñu ko fi Macky Sall bu deewee bu ñu xaar Kayz Fof ñëw seedal ko loo xamante ni defu ko fi keneen bu deewee bu ñu xalaat nit ñi ñëw fenal leen di leen seedal loo xamante ni amu fi dinañ noppi waaye du ñu seedal kenn loo xamante ni xamaluñu ko loolu tamit foog Sénégalais yi bàyyi ci xel ñu bàyyi hypocrisie bi naafeq ba bëgg a mélanger nit ñi à chaque fois donc ñi yaakaar ni xeex activisme bu ñuy xeex ni xeex pour instaurer un état islamique là forcément ce n'est pas le but hein. Pour l'instant man sama combat gisuma ni ci loolu la war a tourner instaurer fi un état islamique mais ñu xeex d'abord pour que Sénégal ñun ñu mun ko moom d'abord loolu mooy suñu priorité mais pas di ñëw imposer nit yi un état islamique yaakaar ni man maa gën a jullite sénégalais yëpp dama fa war a imposer islam charia mais sama gars yi nañu xam suñu bopp am na loo xamante ni tey monde bi mu ngi koy am comme avancée mais les priorités d'abord bu ñu ne dañuy dugg ci loo xamante ni
buñ ci duggee rek dañuy mujjee perdre l'objectif en vue. Il faut être très très intelligent et très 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 posé dans sa tête pour nga mën a mën a benn combat boo xamante ni ñëpp dinañ ci gis seen bopp. xeex boo xamante ni c'est pour instaurer charia la am na ñu ci dul gis seen bopp am na ay musulmans yi nga xamante ni sax gëmuñu ko parce que am na loo xamante ni tey culture arabe dañ koy imposer nit ñi ci biir islam alors que culture arabe n'a rien à voir avec la religion musulmane. Donc am na lu bëri loo xamante ni tey dëkk arabe yi mun nañ ko def mais Sénégal du dëkk boobu amuñu culture arabe donc ñun on doit exister selon notre propre culture. Donc dafa am ay paradigme yoo xamante ni nit bu ko maîtriser wul mun na wax dans tous les sens mais il faut être plus intelligent que ça pour mën a réorienter les choses pour mën a identifier suñu combat bi suñu cible ak les moyens à employer pour arriver à nos fins jërëjëf.